asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga mbégte di leen dalal ci seen xibaaru météo di wax ne nag taw yi tàmbali na ci diggu bëccëgu tey gi ci penku réew mi ni ñu koy xaaree nag ci guddi gi ci gox yu bëri ci réew mi di fàttali rek ni ay taw yu néew yoo xam ne ñu ngi koy xaarandi taw yooyu nag li koy indi mooy daanaka niir yu takk yoo xam ne dana jóge géej ak si nag ci biir réew mi yëpp bu ñu xoolee mbokk yi ci guddi gi jàpp bërset bi nag seddaay bi dana fi desandi bu baax rawatina nag ci diggante sow jàpp boori ba gànnaar foofee la température yi di gën a néewee mbokk ñu jàll ci faram fàcc xibaar yi le ñu niir yi nga doon waxtaanee ci tàmbali gi mbokk yi danañ ko gis nag ci biir géej ci océan Atlantique bi dana jëm nag ca biir Sénégal rawatina ca boori bëj Saalum jàpp boori diggu réew mi ak boori penku foofee la ñuy xaarandi ay taw yu néew nag lay doon diggante tey ci guddi gi waaye tamit ëllëg ci diggu bëccëg gi mbokk yi bu ñu xoolee ci guddi tey gi le niir yi dana ndar képp réew mi tàmbalee bëj Saalum ba boori bëj Gànnaar taw yi nag danañ ko séntu ci gox yu bëri ci réew mi di doon ay taw yu néew nag yoo xam ne tàmbali na sax ci penku réew mi mbokk yi ci daanaka ngelaw li dana jógee bëj Gànnaar ba léegi dana fi desandi nag seddaay bi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fan yi yëpp mbokk yi rawatina guddi gi jàpp bërset bi fukki degré ak juróom-ñett ba juróom-ñeent muy température yi gën a néew ñu ngi koy xaarandi ca boori sow rawatina ca Ndakaaru Mbuur Thiès waaye tamit ca Louga ak boori Ndar ñaar fukki degré jàpp ñaar fukki degré ak ñaar mooy gën a fës ci biir réew mi tàmbalee ci Sine Saalum ak Bawol waaye tamit ca boori Casamance jàpp boori bëj Gànnaar ak penku température yi gën a kawe ci guddi gi mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ca Tambacounda ak Kédougou dana toll ci ñaar fukki degré ak ñett jëm ba ñaar fukki degré ak ñeent mbokk yi ëllëg ci diggu bëccëg gi muy àllarba asamaan si dina wéy di ami niir ci gox yu bëri ci réew mi tàmbalee ca boori bëj Gànnaar jëm ba boori bëj Saalum loolee nag tax na wis-wisal yi dana fi desandi ci gox yu bëri ci réew mi ca boori penku réew mi ca Matam Bakel waaye tamit ca Kaffrine jëm ba boori bëj Saalum foofu lay gën a fësee mbokk yi température yi dana wàcc bu baax li ko waral nag mooy jant bi du feeñ ci goxaat yi ñaar fukki degré ak ñett la ñuy sentu ci température bi gën a néew ca Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom benn ca boori Thiès ñaar fukki degré ak juróom ñett ca boori Ndar jàpp Podor ñaar fukki degré ak juróom ñeent ca boori Mbuur fanweeri degré jàpp fanweeri degré ak ñeent diggante Sine Saalum waaye tamit ca bëj Saalum réew mi jëm ba boori penku température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca Ndoukoumane toll ci fanweeri degré ak juróom ñaar mbokk yi ci tënk rek daanaka température dina wàcc bu baax loolee nag dana fi desandil seddaay gi guddi gi jàpp bërset bi ci gox yu bëri ci réew mi waaye diggu bëccëg gi tàngaay bi dana dal bu baax daanaka sax dana péex bu baax ci gox yeeg goxaat yi ci diggu bëccëg gi taw mi nag dana fi ne mbokk yi ànd ak niir yu takku ci réew mi ba tax na ñu ngi séntu ay taw yu néew ci guddi tey gi waaye tamit ëllëg ci àllarba bi mbokk yi li ma doon gën a fës ci xibaar yi jox leen dig daje ba ëllëg ci yeneen xibaar météo mën ngeen nag wéy di ñu topp ci suñu xarala yi nga xam ne mooy ci Facebook ci X waaye tamit Instagram ci YouTube suñu chaîne WhatsApp waaye tamit ci www.sn.sn jërë ngeen jëf ba ëllëg incha allah.